السؤال تفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فاختاره وهب يا رزاق يا ملكي لفته وهبلي وارزقني بكل الآن ضيقي أذل عاجلا بالبشر مع بلد حتى أقيم لدين الله أركانا يسر بعين توبا واحمني وقني أدروا والتجد بثم إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك له مشي ذنوبنا أجب وسلم رجيم حسن محمد وترجم محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. xam naa ñu déglu baax a baax ndax kii maanaam dama xawuta kii la wér ci wér la moo tax xam naa ca wax dëgg dara des tey waaye ñuy waxtaane tomb boo xam ne ñu ngi tudd at-tawhidul al-insani tajdidun fil ansaq al-ma'rifiyya lil aqliyya al-islamiyya loolu kon wax la ju xorom xam naa maanaam daanaka li may gën a bëgg nag mooy gone yi jàng damay maanaam yëngal seen fuduliya curiosité ngir ñu xalaat nga xam ne lan loolu nga xam ne naan tari bi tari rek tari daal lañ bañ ko waxoon tari moom daal laa bañ doon nga xam ne sama waxtaan bu nekk ci ñàkk tari rek ci la ñuy sukkandiku kon sama yidul xesaay yi xam naa jàngkat yi wax tuuti ci loo xamante ne jàngkat yi danañ ko soxla ma ne hadihi alwaraqa dimna mashru'in fadfar yuhawilu qira'at albina alaqadi للحركة المريدية منطلقا من الشيخ الخديم رضي الله عنه قراءة في المسكوت عنه في نصوصه تصريحا أو تلميحا أو إشارة حسب مسائل الجنان كإطار حواري جالكتيكي ضمن إطار التصوف الإسلامي يبقى استعداده بإدراك الكتاب بمختلف نحله التفكيكية والشكلانية والبنيوية والتناسية وفلسفة القوة كما عند نيتشه ومثل الفروق وكذلك محمد إقبال في قراءته الهامة في التجربة الدينية في الإسلام. xam nga ba tey doon naa bëgg léegi lim yooyu yëpp tafkiik yaa c'est clair bi ñuy wéy comme ni ñu fexe ba ñu dangale ko fii ba sunu gone yi am xam ci dara ndax ab ajib la kat jamono ji ku ne ab ajib nga te mën a ji jombul amoo ci dara xamoo ci dara daanaka nag sa ajib moom day xorom lool gis naa ci classe bi xawma kuy jàngale lan waaye taxalilu la nas la amu ci waaw am na kuy jàngale taxalilu la te taxalilu al adab yi xam naa kooku jumdu xanaa da war a dugg ci yooyu yu xanaa bëgg naa daal mu gën a xóot daal mu gën a xóot xam naa loolu la ci jublu rek léegi at-tawhidul irsani yi laaj naa Cheikh naa Mbacke Abdoul jumlu mi ngi si xaw nga xam ne fi mu déet laaj naa ko gis ne ko waaw ndax loolu gis nañ ku ci mës a bind nag mu ne waaw mu ne mën naa am du nekk xanaa bind nañ ci waaye man dëgg yàlla gisaguma ko ku bind le at-tawhidul irsani yi xam nga doon naa bëgg ci gone yi ci misaal ku ma bindal ci an-nahwul qur'ani ku def ab teesam ci an-nahwul qur'ani yi waaye dina mën na tiit bu sontu jóob day tiit nan xanaa ko naari xamuñu ko loolu ba ko ba defee naari di ñaala luy loolu kay doon naa wax sama benn xale buy def benn tees ci Dakar ma ne ko tees xam nga luy firee tees da ngay jàng ci kulliye bi université bi ba am ab gag sa gag boobee nga teg ko muy tees nga gëstu ko andi tees def seen tees muy résultat lu bees génn waaye moom daa mel ne copie collé daa mel ne gis naa ko nii moom la ñuy def copie collé rek teg mu daal di nam doon ëpp téere bu rëy waaye xam-xam bu bees moom du génn dama bëggoon nag gone yi maanaam daal du jéem a daal génn lu bees sëñ Tuubaa laay jàngat ci Masaalik ne Masaalik tawxiid lay wax tawxiid ak tawxiid al insani moom la Masaalik di wax jomboon nit dara na waaw loolu moom fu mu ko jëlee ma ne Sëñ Tuubaa day nee na
nee na al ilmu min xayri istiyaabin yanqasim li zahirin wa batinin haytu qusim zahiru tawxidu man takallamu wal fiqhu wal ayatu dalika alamu daane batinuhu nag tawxidu qurrin urifu aw shaarafu bi rabbihim wa huwa tasawufu rafu nee na tawxidu bi nga xam ne mooy tawxidu al insani yi nee na mooy bi nga xam ne mooy tasawuf si de ko wax yaakaar naa kon loolu kon doon nañu may kon noonu ñu jéem a ma istintaaq Sëñ Tuubaa ñu jëm koo questionné jëm koo laaj ni ko yow loo bëgg a wax maanaam mos naa wax Cheikhouna Mbacké Abdou ma ne ko Cheikhouna rek dama ma ko yegg moo tax moom ma def ko jël noonu waaye ko Cheikhouna concept de na nga ko jàng concept benn philosophe français ku ñuy wax xawma na ab français la dane philosophe mooy lan mu ne mooy al mafhama conceptualisé mafhama wala mu ne mooy ngay wax ci min xilaal al mafahim concept yi soo dee wax ngay waxee ci ay concept Sëñ Tuubaa pour man damay léppam ay concept ci lay waxee concept nag xam nga baat ñi ngi jóge ci baat jëm ci concept baat mooy baat bi nga xam ne buñ ne tey xidma ñu ne xanaa jëf mu jeex rek ci luxatan ci làkk wi bu dee nag ci concept nag muy firi leneen Sëñ Tuubaa ci làkk concept ci lay waxee loolu bëgg naa it gaa yi bàyyi ko xel ba su nekkat tasawuf wala masalik mooy tawxid lay wax tawxidul insani tawxidu qurrin arafu bi rabbihim nee na loolu mooy tasawuf te mu ne wa huwa tasawufu kon gars yi kon léegi ñu ne kon léegi kon lu tax kon tasawuf kon léegi nekk tawxid ñu ne dafa am lu ñu tuddee tawxidu kalaam yi am lu ñu tuddee tawxid as-suluki aw al-insani yi tasawuf mooy ak tawxid as-suluki loolu gone yi jàng war a jël bàyyi xel nga xam ne que kon tawhid kon bu ñu tawhid gars yi bari yaakaar naa bu ñu koy jàng ci école bi naan tawhid moom rek moom la ñu xamoon mooy tawhid xaw ma nangam yàlla am na aw fi génn fii waaye tawhid bii moom mooy tawhid al insani léegi ginnaaw waxtaan wi ci aqida la nga xam ne mooy tawhidu suluki yi ma ne binaaul aqdi boobu ma ne al binaaul aqdiyu wa nasaqu al mansumatiyu li itaari taabiri al harakati an nafsiha taabiran daawiyan aw idéologiyan loolu kon maanaam léegi murid ji ci pas-pas ci lay dox nga xamante ne étape bu nekk maanaam discours am bu muy def rek ci kaw pas-pas ci la koy def ma ne kon foofu wal binaa'ul alaqadi lil haraka al muridiyya yatamassalu fi i'tibaari kulli fi'lin aw nashatin insani hiwaran wujudiyan ma tabia ala dawi al xilaafa murid gi moom dafa jàpp ne murid mooy koo xam ni mooy xalifatullahi sardi bépp murid yow yaa xalifatullahi sardi ma ne woon nag wala xilaafatu taqtadi as-sayra ala minwaal al-kitaabi wa sunna amalan fi buluuxi al-wus'i fi tahqiqi madaamin risala fi tiinati al-waqi xilaafa mooy nga jéem a dox ci kitaab ak sunna jéem koo dundal ci kaw suuf maanaam nga doon kaamil buy dox loolu ni ma daa wax naan sëñ Mbacke Madina nahju la buy dox yow nga nekk yow kaamil alxuraan yow buy dox loolu la murid gi bëgg a def man nag xaadim ci murid gi تتأسس فعالياته على الصفاء الروحي وهذه النقاء ولا تتحقق إلا إذا صفت نفسية المريد kooku mooy sahibul irada وتوجه رباني min sulam min ci ashya mooy kooku sell day bëgg sell xet ma li bëgg mooy nit ki set gi nag balaa mën a am faaw waaye ji nag xolam ba kanam sell loolu li koy may mu sell ci lëndëm yi fii lëndëm yooyu nag sulamul ashya mooy quduratul ak taamul al wujudi ala masrud bi sawabitil kitabi wa sunna di ngay am dialogue
entre yow ak adduna bi su dee tigoo ko ci kitab ak sunna ak lëndëm moo ciy juddoo si jowane woon na ci maalewu ñaan is sulumaatu bi jaate tiraadi te ko fa anwaar ti bàyyil haadi maanaam lëndëm yi xool lëndëm yooyu day tax ba leer yi du mën a dugg ci xol ñu bàyyi ci noonu jàng nañ ba ne ar waaye sax maanaam daanaka xamuñu ci yàlla dara nag yaa nga ne ba ne ar waaye xamuñu ci yàlla dara ba ne ko woon giñal ne alxuraan dëgg la bu waxee dëgg du ko mën a ndawaay moo ne moom la jullee de maanaam sax mokkal na ko waaye nag gëm dëgg ne alxuraan dëgg la loolu kon esmal kon crise la Sëñ Tuubaa nag wax joo xam ne moom ba di wax samaan ak nuur si Saydu Diin ba di wax samaan ak nuur si ca Tirsi ñoo ko bokk waxandoo wax ja nekk benn laaj loolu doon benn sëñ bi daa wax moo ko ci Saydu Diin lu ñu wax dañ ne aalal maqaamaati fi hada samaani wa baadahu wa iskaaru tawxiidi fil qalb li gën a mag maqaam bi gën a màgg mooy fexe ba sa xol bi tawhid dëkk ci loolu nag lu jafe la bu ñëwee ci wax ji waxtaan bi dana leer tawhid boobu nga xam ne si tubaab moom la bëgg mu dëkk ci xol sëñ bi kon lu tax mu tax nag taabiru ak tawhid al insani moom kat daa wax ne wa baadu fa tawhidu li qismayni munqasimun fa saa tawhidayni fa awwalun takallumun wa saani taarufun laa tunkir seen bayani si tubaab nee na ñaari tawhid moom benn bi tawhid kalaami benn bi tawhid insani ñu ko pour lan mu ne wa daaka lil umumi yunsabu kama kaana ila al-xudud saa xañtama tawhid kalaami moom tawhid ñëpp la waaye tawhidul insani moom ñenn nag ñi lañ koy jox mu wax ca benn message boo xam ne da ko doon yeesalaat mu ne wa saahibul umumi maa qad nusima inda ibtidaai seyri kun mu'zima mu ne maanaam léegi tawhid bi nga xam ne pour ñëpp la moom laa wayoon ca ba ma tàmbalee dox bi te mooy Mawaahibul Quddus mu ne wa huwa alladi nasarahu Sanusi radiyallahu anhu malikun manusi nag amma alladi xawal qudusa fa huwa ma nazaltuhu huna hudan muqawwama nee na nag daa bëgg maanaam indi loo xam ne daal moom pour ñenn ñi la mu ne fa jiitu fii bi kitaabin ci kasafa asaara tawxiidin wa fiqhin wa safa nee na tawxiid dul ci moom ay secret lay wane waaye nag lu mu jëriñ mu ne nag man yarumu xaala kulli mubtadi yaqbalu min mubtadin wa mubtadi mu ne képp ku jub moom moo xam àgg ca la moo xam àggoo ca da nga ci mën a jëriñ kon li mu bëgg a waxtaane kon léegi important ëmb bi mooy léegi kat Sëñ Tuubaa nu mën a defee nit ba lim ko àgg ci yàlla loolu la ñuy waxtaane waaye waxtaane bi nag tawhid boo xamante ne ay waxi gaay góor ñaay waaye tawhid boo xamante ne day yóbbu ci yàlla loolu la ñuy waxtaane loolu kon sëñ bi ne ñu ne ko waaw lu tax nga ci daal di tawhid du rek ni mu ne nagam tuwoo li ma ci rab biir kamat mu jaddidan na jël nabi yi Muhammad nee na kat damaa jóg di yeesal ngir ma nekk ji ba méthodologie ba ba mu doon jaaree moom laa bëggoon a beesalaat kon ginnaaw kon moom Sëñ Tuubaa kon moom léegi dafa bëgg gisaat la kon ngir ma kon loolu tax nee na kon moom mu indi loola moo tax mu ne kon ba mu naan jirum ci waa islam bi ñi laa yuhmadu inda billahi ko bi mu yëddu mu ne kat yeesal gi nag diine kenn du ko yeesal waaye damay yeesal xel yi ba xel yi dëppoo ak li diine indi loolu yëpp mën naa taxaw loolu ñu bari ñoom day ñaan yeesal diine kenn du yow surtout dañuy woo bii lii ay coobi diine la wax muy yëdditu waaye waxoon ak diine koy loolu it gars yi jànkat yi war nañ cee bàyyi xel ni ñuy tourné woon rek ca naan coono naka ay billahi ni muslimin sax du muy firi ci cankawtu bi gars yi di ko firi naan murid yi dañu am nañ gàllankoor siraay dañ leen gàllankoor ci xam-xam mu ne waaw su ko ab yenn diggee nag wala nañ indi ab doom suba mu war a jébbalu si nag sooy bokk de xanaa dugal ji kooku boobu diggin doxu Sëñ Tuubaa daa bëggoon a wax ne kat ku jëm ci yàlla seytaane da ngay naxee naga jërul ngay jàng mën ngaa dem soo àggee ci yàlla da nga xam lépp loolu kon ay nax la te yow nit yi jëm ko dëgg te yow carte ba lay mën a indiqué loo kon fooy jaar da ngay bita rek
kon si firoo ko loolu la bëggoon na wax ñu bari rek dañ koy firee neen léegi tawhiidul irfaan yi lu mu doon ba tey danaa ko laaj seerab ngir jàngkat yi mooy tahqiqul manaat li shu'uur al insaan al kaamil al qasdi tijaaha maabudihi al haqq wifqa mansuumati tamassuli al nihaa'i fi huduudi al laa nihaa'i damjan yulqi as-sunaa'iyata bayna al mulki wal malakut fi maqaam al jiwaar waaye lii dafa xoromoon waaye noonu la daa war a xorom ak yàlla xam nga al insaanul kaamil da ko jóg ngir bëgg a doon xalifatullahi ci ardi yi léegi nag taqiqul manaat ñu ko fuqahaa yi waxee mooy da ko war a dund maanaam léegi falsafatul xilaafa bi dëgg moo tax kon maanaam moom léegi insaanul kaamil bi li nga xamante ne moom la bëggoon loola mooy ak tawhiidul irfaan yi tawhiidul irfaan yi da koy may possibilité pour mu mën a dund li mu bëggoon loolu nag mooy adduna ak alaxira da koy def benn mu nekk lenn nga xam ne adduna maanaam léegi mattiye la war waaye la jëm alaxira adduna bi nag du nekkul ne mooy sa xaaya maanaam du ne mooy siyti dëgg-dëgg nga xam ne yow léegi mun ko ak malakut da nga koy def benn waaye si maqaamil al jiwaar jiwaar la al jiwaariya Sëñ Tuubaa waxtaanee na jiwaariya taxaddasa anhaa ka itaarin irfaaniyyin psychologiyyin jadid ci science fikri ci islam yi fa la waxee xanaa tajawazullah bi kitaabihi ilaa duxuulil janna ñu bari dañ koy jàng waaye jombul mel ne daa mel ne man ni ma ko jàng wute naa ñoom ni ñu koy xoole ñoom maa tax barkeelu su baax barkeelu bi jàng barkeelu ak boo ko jàngee soo ko ma ko lekk la ci loolu lépp baax na waaye nag dund ko maanaam Sëñ Tuubaa bi mu nekkee njëriñ ca jëm si ci la am maqaamul jiwaariya nee na foofa jaawale ni demiru ama jëm sa cin muy lan mi 343 ci Sëñ Tuubaa am maqaamul jiwaariya loolu kon yombul ko rek waaye sëñ bi rek la nag jiwaariya mooy lan mu ne jawatu bi furqaanin rabbi mooy malik nafsiya wa saf sulay axasu min dunya ustaani libyaan wal xaadir lil hawa wala tafadira waaye léegi ci lu mu ko wax moom sëñ bi daa bëgg a wax ne kon am na ñeenti jikko yoo xam ne ku ko am da nga doon jaarul lay ñu ne ko yan la mu ne da ngay moom sa bopp ñaareel ba da ngay dàq saytaane ci sa bët ñetteel ba da ngay jël adduna li ci leew mu nekk sa yóbbal jëmm ji yaram wi nekkal jëfandaan yi man koo yóbbaloo ngir saddal li baa bi saraya si tuwaa nag daa waxoon mag ñi li leen Cheikh Abdou Khadir Jilaani day saytaane daana ko yoos di daw ñu ne ko loolu ko waral mu ne nag Cheikh Abdou Khadir Jilaani daa bayoon adduna jëpp man ma ne axasu min dunyaa zaadi dinaa kooku falsafa la bu am solo maanaam adduna soo ko bàyyee benn jàmbaar ku mën a wax Hakim nee na ma adduna day ñaar ñi ki dëgg adduna ak ki xam ne dafa bëgg adduna dañoo war a day ci digg yoon bi nee na ki teewoon nu adduna yenni ko ki nga xam ne bëgg ko seet ci adduna ji moom lu mu ci soxla ndax mu ne su ko fi bàyyee kat ba ca kanam su bëggee génn adduna dana dee ci mbuum mi maanaam ba mbuum ma xotti ko fu mu jaar ñu xam ne kat adduna la doon jëfandikoo kon adduna moom kon si doyen man kat damay seet li ci baax ma def ko matière kooku si bi dégg na de lu am solo la mu ne waaw léegi ñett yooyu jikko yooyu soo ko amee lu yam mu ne xanaa safarul xal bi mu mooy am sa xol sell la duutoo am problème sa diggante yàlla sa diggante adduna ak nag muayanatul xuyub ngay gis seen secret yi loolu nag baax na taxalu si mais su gars yi mooy yooyu bokk na ci bëgg alal bëgg adduna xam nga bu ñu xoolee ci mën a jul mu xaaye sax danañ gis ay sunna yet ay dualisme yu rafet day wax ne la
alfurqaanu arrabu kooku am muadara la an nafsu allahin addunya alhawa ma ne kon bu ñu xoolee ci noonu danañ gis ne kat kenn mënta atte ci yàlla lu may ci alquran naqrahu attahaqquqa la yatimu illa bil quran tafayilan li muqarraratihi fi jawanihi nafsi albasariya li yantaxira cheytan wa tuqasudu dunya matiyatan lil axira wufqa muqarrarati alquran wa tawjihati dinamikiyya loolu dalay wax ne kat yow de ki kenn mënta atte ci yàlla lu may ci alquran bakkan bi boo ko bëggee noonu da koy wutal yóbbal te mooy li nga xam ne moo leer moo dagan kon surtout kon léegi jarul lay kon li mu tuddoon jëm si surtout boobu wan nañu noonu nuñ ko war a mën a amee xam nga ñëwoon na asasu min dunya wa saadi li dinaa xam nga adduna surtout dane adduna day léppam bënul léppam baaxul kon danaa ci jël danaa ci jël li ci baax ñu ne ko soo ko jëlee noo koy def mu ne xanaa mu nekk matiya lil axira ñu ne ko waaw lu mu la jural mu ne kon sama bakkan bii kon sama bànneexu bakkan bi kon danaa kon mbaam la boo xam ne soo ko joxee lim soxla soo ëppalut da nga ko mën a yor kon wan xaade lil hawa bakkan bi daal di ànd ak yow jëf bi daanaka tuutaan ne woon na kenn du doom seet li ma andi dëppoo rek fa bañ a bakkan si tuwaane nag pour loolu am da ngay jël ci adduna li ci leer mu ne lu ma jural mooy sam xol daal loolu yaakaar naa lu mat a jàngat la ma ne waaw léegi taw ñu doon fànn yi jën dimension la am abaadu taw rek ali infani am na yaakaar naa ñeent la tawhidul uluhiyya am na ko rububiyya ubudiyya ak ubuda dana ci taxaw tawhidul uluhiyya mooy lan mooy tawhidu muqawimati uluhiyya fi fardillahi taala wujudan wa adaman mooy ne kat lépp luy ak yàlla wu nga ne min ci yàlla dong lépp luy ak yàlla wu nga ne allahu dong moo ko jagoo loolu mooy tawhidul uluhiyya maanaam kon mooy da ngay dàq jeexit ne dara mën naa jeexital ci adduna dara mun cee jeexital lu ku may yàlla foofu nag kon soo defee loola lim lay jural mooy da lay jural al xorriya liberté xam nga yéen salaam ne woon na afdalu kalimatin qultuha ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa allah kon boo xoolee wax ji da nga ci gis ne kat day dàq ba noppi day sectaire maanaam ku dul yàlla amu fi koo xam ne mën na laa forcer ci dara ma ne wala ibaratu tatadammanu salba wal istisna fi l-bu'di salbi nanfi kulla ilahin aw taaqutin yuzhiru al-jabarutiyya amama al-aqli al-bashari wa dhalika dar'an li tasjis al-wahyi al-jam'i lil-umma ci wax yi bu'di al-istisna'i نجد إقرارا لمبدأ الألوهية ولكن محصورا في ذات الله تعالى المقدس نفسيا للعدمية حسن الشيء maanaam suñu tubaab dafa la bëgg a wax ne kat kon kat léegi nag laa ilaaha illallaah ji moom bu la joxee liberté nekk mooy ne yàlla dong moo fi nekk keneen mënu la forcer ci dara dimension ñaareel bi mooy tawhiidu rububiyya moom mooy lan mooy ifraadu maqaalidi sulta al mafhuma an kalimati rabbi fi janaabi al waahid al ahad al ma'buudi bi haqqin subhanahu wa taala al man'uutu bi kulli nu'uuti al azamati wal jalaal wal kamaal wa dhalika an tariqi tabayyuni bi diini al islam bi diini sahih wal mutawaatir ilayna jiilan an jiil wal maqbuul lil ummati bil ijmaa wal mawsuuf bil islam tawhiid rububiyya mooy lépp bépp autorité bépp pouvoir nga ne kat ar-rabb moo ko moom moo ko jagoo kon bu la leneen digalee wuute li la ar-rabb digal da ngay lànk lu am solo la bari na ci noonu daanaka dañuy jaamu ay xërëm ndax léegi yàlla dafa diggoon pour libérer ñu waaye ñun dañoo lànk wut ay xërëm yu bari jar ko ci suñu kanam xërëm yi ñoo ñuy conditionné
te loolu kon islam dafa ñu noom pour libéré loolu am solo la ma ne kon ci bord bi dimension bi danañ fekk ne kat réalité yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon wax ca uluhiyya ja dañ koy fekk fii mu teew ñu war koo dund léegi xam nga tawhidul uluhiyya ak rububiyya bu ñu àndee loolu bii mooy làmmiñ bii mooy xol bi waaye nag pour nag jëmm ji nag gisi ko nag mooy tawhidul al-ubudiyya mooy lan mooy tawhidul ibada al-mutlaqa fi jamii ashkaliha az-zahira wal-khafiyya min a'mali al-qulubi wa a'mali al-jawarihi lillahi al-wahid al-qahhar بالتمرد في محراب الواحدية محقا لجهاز الشرك والإشراك في دنيا الاعتقاد والسلوك li mu wax mooy tawhiidul ibaada bu doo jaamu dara lu may yàlla lépp phénomène buy firi jaamu rek doo ko jox ko dul yàlla xam ne da ngay gëm ne toroxlu ci yàlla moo lay jox fenn ba waaye toroxlu ku dul yàlla nag lam lay jural mooy toroxtaange borom saa bu rafet dafa ay mox di jëkk boo solee ay dàll yoo xam ne da nga koo sol te mu mën naa ay bot la bu toqul dara mën nga koo awee ca kaw mu gajee waaye der bu ñaaw buñ ko tegee ca mihrab ba fi ñu faa teg dàll yi su ko waral yàlla ngay toroxlu waaye du toroxlu ci borom maanaam léegi fale la lu am solo lu am solo la kon ma ne kon ci guitare bi fii aji gëm ji dafay benn ak boppam nga xam ne daa njëriñ fa tukkoo sëñ Tuubaa nag moom nii rek la woon fàtte ngeen ca ak Camara ba séddee ba ak Camara naa ko dëgg ñu jëwee man jàppee ko dongaam sëñ bi ne ko man zanna xayrallahi yughni aw yadur fa daaka si day du kaddin wa dur ku jàpp ne ku yàlla mën naa jëriñ kooku day xaalis sama son sëñ Tuubaa loolu fi daan dëgg la am na solo de ak duru wa naqum min arrahmani laysa min albidani wa sudani lu am solo la ñu ëpp ci noonu dañoo yaakaar ne njëriñ sax lool mi ngi ci diw sàkkam te ni aussi wa maa hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah dara mënut a jëriñ mënut a lool lu may yàlla ne ko jëriñal mbaa lool xam nga alquran ne woon na wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin waaye nag noonu nag ñu ngi ci maxaane dëkk lu ko waral danoo gëmut buñ gëmoon yàlla dëgg la soxna ta waxoon maanaam léegi imaamul Junayd ñëw ci kàbba gi di ko wër seen soxna ne ko Junayd yéen de seen xol ya wow bu seen xol yi wowutoon kon du ngeen wër ko doj yi waaye borom niir bi ngeen di wër oh jigéen wala jigéen te Junayd di moom lay waxal in kuntum mu'minin bi yàlla du loolu de am na sax luñ gëm mooy adduna ci mu leer nañu dara nañ képp ci noonu ñu ngi wër adduna bëgg ko am lool mu jaaree xol lu ne waaye moo tax it nag bu xoolee xol bi du gis dara te mu wane kat bu yàlla dogaloon mu gëm dëgg bu dee xol bi dara ko sax mën a gis nga xam ne xujub yi day sans ak islam ko ñoom dund ci dund loolu lu ko nekkale bàyyi xaalis yi nee na si fa da koo jox billet Makka mu dem Makka ba ñëw ñu joxaloo fan dugub ne ko ba demee ne sotti ko jafe ci Makka yi mën nee na ma ñëw bëgg ko defee si fa ne ma mëtu ko ba kay sotti dugub ji xëj toxoon ci sa kaw tànk yi sax maa ngi doon jàkkaarloo moom xam nga loolu la kon moom ëpp ko ci espace ak temps waaye kooku nag dafa dëgër adduna ndax mu'min la moom bi ci topp mooy tawhidul ubudiyya moom xam nga am na ubudiyya am na nag ubudatu al ubudatu am na gone yi ñi nga xam ne dañ ko bëgg bind nañ ko bind al ubudatu am na moo gën a kawee al ubudiyya ubudatu mooy lan ifraadu tawajjuh ar ruhani fi qaalbi ayni al jam'i في مقام الفرق يتساوى فيه الحاضر والماضي والمستقبل في منسوبة الزواج
fii it jëpp da nga koy jëmale te almansarul ala jëmee ko ci yàlla kuréel bu yàlla ba nga ci ngay jënd ñu wàcc suñ tubaab mas naa wax benn doomi soxna na ko da nga bëgg mu jëmbalu koo xam ne ko man day kuréel ba de buñ dee déey may dégg seen déer sëñ bi ne ko te ngaa ñëw ma boole la ca maanaam bokk ci ñuy wax ah su ko defee am na luy xew oh gars yi mbëri xanaa dafay maanaam léegi ñoom ñooy conseil privé ba nga xam ne bu yàlla dee nara dogal dara ñoom lay waxal leen kat lii de moom la bëgg a dogal gars yi ñaan njëkk ba xam conseil privé oh lu am solo la fi ñu toll jàngkat yi koo ne woon loolu am na mu ne mooy lëmu kenn xamu ko ji kenn xamu maanaam xamuñu ne sax nekkate diwaan am na conseil privé la bu am ah gars yi dañuy teew am nangam ñaara ko ba gis nag mu sol mel ni mbubb saa conseil bi taxawee xam ne kooku am ñëw la nag ñëw yi ñoom seen col ga du sotti ko waaw peut-être ay nga xam ne gars yi ñoom dañuy teew ko te kat dara du ko may gan lu may alladina amanu wa kaanu yattaqun loolu dong la de ku bëgg a xam dara da ngay bàyyi li mooy ma ne kon fii nag ci taw bi du loo bu rek ci la ñu àgg ci xaayatul ixlaas te mooy jëf yi te mooy ruuxaaniyatul amal fi nasri al xidma nga xam ne léegi sa lépp da nga koy def mu yàlla dong borom irwaay nee nag si ndiwaan li mu woote mooy day defar nit yi ba nga xam ne ay yëngutoom ak utalam lépp day nekk fillahi wa billahi wa lillah loolu rek la waaye nun nag day jàng ba ne ar waaye dara waaye Seydina Omar daa am ko ñaanal Fatiha si fili ko waa jëgër am nga ko dégg nag daal di jël Fatiha moom benn waaye daa wéra dé mu jàng Fatiha succa ak góor ne ko dee Fatiha Omar Dia waaw loolu la dé xam nga Fatiha am góor Dia moom mën naa ko defee dara waaye Fatiha nag jiw sànkam nag waaw léegi ñu dikk ci rek binyatul mansuuma wala siyaamu dilaala xam naa waxtaan bi xaw naa xorom daa bëggoon mu gën a xam-xame daal ci gàncax yi tuuti rek waaw xam naa waaw su may def maanaam nangam su ma koy tënkaat danaa ko waxee ne waaye kon ma ne li kulli maslakin min hadihi almasalik allati tamma ibrasuha ka'aadin li tawhid al-irfani له تجليات سمدانية تروح وتفتح في سماء الروح والسرائر ويمكن بناء النموذج الإرشادي له كالتالي maanaam am na ay masalik am na ay yoon yoo xam ne tawhid irfani boobu am na ay fenkat ay leer yoo xam ne dana ci fenkat misal maslaku alif tawhidul uluhiyya bokk na ci liy fenkat ci moom Sëñ Tuubaa nee na mooy ru'yatuka llaahi tabaaraka wa taala fi kulli shay'in ma mooy da ngay mujj lépp looy xool def ca tampon yàlla bi xam ne yàlla ko bind lu am solo la tey maa ngi ci suba teel ma xool ab gunóor di ko setantal gunóor bi di dox fu mu dem mel ne daa amul bunt mu dëppaat ma yërëm ko lool maanaam yërëm ko jàqaat ndax ki man lii ki mën a jëf gunóor bi muy sonn coonoon bii te gunóor bi amul bakkaar man mi am bakkaar man nag la ci gën a xorom moom mooy man ma toog ci man ab siis man kawe ma gunóor bi moom di dox fi suuf ma waaye ndaw te maa ngi ëpp na te maa ngi ëpp na lool sax lool da ngay xool nga toog ci ab lal ba baax na nga teg ci ab darab tegaat ci ab darab teg ci ngeganaay daay di nag suun waaye ndaw te maa ngi ëpp na lu mat a bàyyi xel la lu mat a raw la maanaam kon soo gisee yàlla ca loola da nga tiit man tey gunóor bi dama ko xool ba tiit mujj ma
mu bëgg maa bëggale ma ko tëggin xam ne yàlla rek yàlla ndax kooku daal dama koy wax gunóor bi ni mu ko sonalee ba noppi te man maa ngi nii man mu diggee ma ne ma defal te man defuma oh loolu si mën na ko yàqal de la ilaha illallah te gunóor bi dama daa wax gars yi ñu leen aw fel de ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak selu bi xattul ubudiyya ñoo ci bokk tolloo kenn na ëppale wu ci sa morom yonent bi taxawee fii selu bi taxaw fii ñoo ci tolloo képp yonent bi ëppale wu ko dara ci ubudiyya bi selu bi ëppale wu ci dara ñu tolloo képp rek oh la ilaha illallah kooku ñu ngi bëri